يا الله يا من لا إله خيره يا من يجيب لي دواما خيره يا الله يا من لا إله خيره. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Sam Seck ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di am mbégte bu baax ci sa dikk bii nga xam ne war nañoo waxtaan sëñ Mbay Jaxate xam nga sama waroon dafa doon sëñ Babacar daa déggoon ku tedd ki muy Xaadimu Rasuul sëñ Sam sama borom dafa dogal Serigne Touba li mu njëkk a jàngale ci tasawudu si xaar mooy imaan gëm yàlla li nga njëkk war a def mooy gëm yàlla xam ni yow doo ci dara. bu sëñ Sam xam nga bopp bayut boppam bopp lu mu damoo yow waroo damu sëñ Bay Jaxate nee na yow am bopp rek nga am bopp na bayut boppam buy ko tegee du bay moo tax moo xam ne àddina kër la gu bon bu musul a jag te du jag ko aajowoo ak jagam say aajo kenn du ko faj fii barab bu ñuy jaar rek di jàll la sëñ Bay Jaxate nag wax nañu yoon wa nga xamee ni boo ca tegoo dem àjjana firdawsi àjjana firdawsi nag fa la sëñ Tuubaa di dëkkee ak ñoñam yonent bi alayhi salaam fa lay dëkkee dana yoon wa jëm àjjana firdawsi mooy fas aw yiw wax aw yiw jëf aw yiw ñett daal la ngir ma jëm firdawsi aw ko te daw loolu nag boo ci yeggee sëñ Sam da ngay def te yàlla rek tax ku la gërëm ak ku la xarat ngay yemale suñu borom rek ngay jëfal xam nga yow jëfaloo kenn suñu borom ngay jëfal loolu mooy tax nga mën a dem mooy tax nga mën a mucc ci àddina ndax àddina kat lu jafee mucc la waaye ni ma lax boo sóoba ngirum àddina rek nga xam ne yow doo geesu kenn ndax dane bul geesu kenn dawal bul geesu kenn wëyal ku dee ñëw sànni fee dee lay wax ak ña fa des la sëñ Bay Jaxate wax kon nag loolu lu am solo la bàyyi xel yowmal xiyaam bàyyi xel bis penc xam ne lépp loo fa defut doo ko fa fekk ndax sëñ Babacar da wax ni damaa dem ci ay sëg ma gis képp nit ni ci num ci bàmmeel la mag ay jëfam ma xam nag ni koo xam ne léegi mu jëm bu yeewoo dafay teel a jëm ci mbiram jógal jëm ci say mbir te mu toppandoo ñu boole tàyyee la ngëmee na ngëlam lu nit fab di yóbbaale bàmmeel la koy fajal lor lu loolu faj ci lorom te ak jur ak nit ku dee doo ko fab du yóbbaale fàggul ci sa jur ngërëm liggéeyal ci sa yëf te wut tey njariñ la jar dem ba sa yëf te làq ko ca ndam ku am deq ak jaañi tey gës bu wóor balaa deq baa jee mu seeru ndoxam te am deq kat moo di yaa yëgal sa gas gi sa jaamu tegam liggéeyal ci sa yëf te wut tey njariñ lu dem ba sa yëf te làq ko ca ndam loolu la sëñ Babacar wax boo fi nekkee fii ci àddina dafay bàyyi sa xel kër gële yaa ngi ci kër bii waaye sa xel mi jël ko teg ca kër gële boo ko defee rek sëñ Sam sama borom mën na laa dimbali ndax lépp ci ndimbalu yàlla la aju nag yàlla na yàlla dimbali ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul barke Cheikh Modou Abdou Mbacké yàlla na fi yàgg loolu tëjoo barke borom Touba amul yaree tax ñu fab ni na tegg ca kaw ñàkkum yaree tax ñu teggee ni ca kaw di ko caw loolu la sëñ Babacar tax am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul yóbbu bu mag loolu moo tax sëñ Babacar daa fonkoon lool kilifa ndax mu nit ki mun a dem te amul kilifa sëñ Tuubaa sax wax na ni boo demee ci àddina ba gisatoo ko liggéey na nga ko benn bant nga samp ko boo xos ko ba mu dëgër nga wéeru ci ni ko yaay sama kilifa jóg dem kon kilifa mun ta ñàkk waaw yàlla na sama borom dimbali nu am kilifa te nangul ko xam nga kilifa sax des na ko am mais doo ko nangul li tax doo ko nangul sëñ Sam day yow da ngay seet la neex rek nga ne ndox sa kilifa mu ne la waaw waaye la naqari bu la tëjalee nga bañ moo tax nag kilifa da ngay fekk loo bëgg loo war a def mu ne la bu ci dugg nga bàyyi loo lu la neexut nga ñu la dugg ci nga dugg demoon na ci benn waay boo xamee ni yàlla dafa dogal da doon sëñ Sam kooku da doon tarbiyewu muy tarbiyewu am na fa fukki at jekk ba yàgg sëñ bi wàcciwu ko wañ bi wàcc mu jekk jël ay bagaasam ni day dem fajar gi mu am fu mu jàdd di suul ndox rek am kuy gasal baax ni ko kan ne xóot na métti na de mu ne ko fa mu teel a baaxee loolu la dégg fa mu teel a baaxee rek daal di siwaat addi foo demum ne damaa génn ci tàkkusaan bi fekk sëñ baa ngi tabax kër gu jàkkaarloo këram da koo mayenoo ñaari soxna ci tàkkusaan si yëwi ko waaye ci baatu rek fa mu teel a baaxee kilifa lu mu la digal lu mu métti jëfeel lu mu neex jëfeel lu mu naqari jëfeel rek njëriñ rek nga cee am waaw. macha allah jërëjëf alhamdulilah waaw kaddu gi xanaa di la sant rek di ñaan
barab bi yàlla na sama borom ngeen koo barkeel ñëpp jariñoo ko barab bi dañ ko taxawa rek ngir dimbali jaami yàlla yi rek ngir jëmmi sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg di jëmm joo xam ne tey jii képp ku ko yaakaar mucc nga àddina ak àllaaxira waaye li mu digle nag mooy kenn ku ne na ci góoru képp laay kàttan te góor ci ndigal la sëriñ Tuubaa rek ndigal li amu ci morom moom ndax moom lu baax rek lay ndigle waaw dig nañ bu baax a baax sëñ Saam sama xol seet na yàlla na yàlla guddal fan yi barke Borom Tuubaa sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg loolu ci wér barke Borom Tuubaa